ak ma ngay neexal kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Pape ñoom daal maanaam ku nekk président rek ñoom dinañ fexe ba gaaynoo ak yow jiima liggéey ak yow dinañ si dikk ak jàngat yi nga xam ne nag dinañ ko si amal wàllum passeport diplomatique bi nga xam ne nag jur na coow jamono bi ak ministre bi fi nekkoon doon génn nag ñu kale ko téye ko ne ko doo dem mu nekk mbir yu doy waa dinañ si dikk ak kaddu yi nga xam ne nag daal dina ko yëkkati si nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dinañ si dikk mu nekk kaddu yoo xam ne daal doy na waar lool te daal di ñagas moo ngi noonu mu mel ni daal nguur gi jamono bii daal teg nañ seeni mériwaay yoo xam ne képp ku bëgg a génn moom di nga ko teg fu leer ndax xaalisu askan bi moom kenn du ko yor sa ndodd ba pare bëgg a génn ak moom. waaw li day wane rek ni président bu fonk sa bopp réew mu gëm boppam tubaab yi dañuy mujj topp sa ginnaaw parce que tubaab yi ku gëm sa bopp logique rek ñu jëflante yow jëflante nit waaye ku xamul sa bopp it topp seen ginnaaw ñu foyee la rek. léegi nag ñoom dañoo am benn problème du ñu moom dong mooy européens yeeg occidentaux yi. waaye ba ci président sous région bi dañoo am problème parce que tekkaaral gi jóge ci Sénégal ñu tekk nekk di liggéey seen biir jotuñoo joo benn allié wala jéem a lijjanti kenn dañuy xool nu ñuy gérer seen bopp doxal léegi loolu dafa xaw a déranger ñu bëri ci sous région bi ak boo génnee sous région bi boo demee Macron ju ñu Mauritanie ñoom dañoo am commencé tiit xamaguñ fu ñu jëm ni li wër Sénégal yëpp noonu lañ mel waaye noonu la it tubaab yi mel ñu dañoo xaw a jaaxasoo fan la ñu war a jëm ak Bassirou fan la jëm réew mi Sénégal fan la jëm moo tax fi mu ne nii ñu kenn ku ne boo toogee toog muñ ba sonn mënoo muñ da ngay mujj xat fokk nga def benn prétexte pour ñëw seet si ko xam ni fu ñu jëm waxtaan ak ñoom déglu leen pour gën a assurer sa bopp. comme ni nga xam ne moo dal biir réew mi allié yi nga xam ne ñoo allié woon ak Bachir Diomaye Faye di mooy coalition Diomaye allié yi ñoom dañoo jaaxle xamuñu dañoo opposé wala ñuy def parce que ñii dañoo teg seen gouvernement commencé liggéey ni tekk di xool. léegi allié kenn yaa ngi déglu di xaar dañ ma woo luñ ma woo ñenn ñi ngi daw di leen jege di waxtaan ak ñoom ba xam ñii luñ bëgg ak fuñ jëm ñenn ñi ngi taxaw di déglu kenn bu ñu ngut a yëkkati kàddu pour opposer kenn it nangut a ñëw taxaw di défendre parce que xamaguñ fan lañ jëm waaw léegi ñenn ñi dañoo bëgg buñ gisee ni ñii fi lañ jëm te naruñ ñoo jox yenn poste yi ñu taxaw opposer ñenn ñi gis ni ñoom it buñ gisee ni dañ jox ay poste ñu taxaw ànd ak ñoom léegi nag tekk gi ñu tekk noonu moo jaaxal lu bëree bëri waaw moo jaaxal ñu bëri léegi nag ginnaaw loolu képp ku fi amoon suuf na nga demaat ci tool yi gars yi dañuy bay de waaw gars yi dinañ xotti suuf su àll bi incha allah mbay yu mag yooyu di ngeen di dégg Europe ak ci Espagne ak ay Italie ak yenn dëkk yi di jàppale ni yu mel noonu danañ commencé am Sénégal moo tax képp koo xamee ni amoon nga suuf na nga ko téye bu baax na nga ko fonka defaraat ko waaw gars yi dañuy bay de waaw dinañ xotti suufu Sénégal gi de te incha allah li nga xamee ni expérience la woon gars yi daañu ko def tiim ko di xaar état pour mu jàppale leen te duñ am ku leen jàppale léegi nag état bi danaan leen mi ngi nii moo leen di jiitu sax pour jàppale gi xaalis baa ngi nii financement baa ngi nii léegi man bëgg naa ministre bi yow amalal ma lii rek sa budget ngi nii léegi nga seen ñu xotti àll bi defar lépp dressé ko teg fa ay kii xale yi commencé di fayeeku te xale bu dem ci dëkk di fayeeku salaire 100 000 dong rek dëkk sa dëkk di am heure yoo xëy di wàcc say mbokk nekk nga leen di gis say dëkkandoo di gis say mbokk dafa di xëy di wàcc am 100 000 nga am lu mat juróom ci kër gi juróom ñëpp di xëy di kenn ku ne am 100 000 ci tool yi te tool moom mën nañ ko yaakaar naa doo gisati benn xale fii ci Dakar parce que loolu day nekk 500 000 ci benn kër par weer te àll bi seen dund day yomb bu yàggee nag dañuy daal di boole seen mbay yu ndaw ndawaan ci wetu kër ga yore seen i fas seen i jur di yar di doxal bu ko defee affaire bi day dox léegi ña fa ñëw di liggéey si nekk ay jàmbur commencé di luwee seen kër yàlla ñu leen di abalak di kii bu yàggee àll bi day neex lool ñi dañuy dawa wute àll bi parce que dëkku Dakar bi ni mu xatee xam nga ni ñàkk pexe tax ñu ko dajaloo fi te xam nañ ni fi la moyen bi nekk boo ko génnee dem feneen yi doo fekk moyen waaw li gars yi naan Dakar moom lu mu métti da nga for booy waddal yi da nga for waaye bu dee yeneen dëkk yi da ngay waddal te doo for. waaw vidéo bi nga xam ne moom la teg sama loxo ci Aji Mbergane Kano te li nga xam ne wax na ko muallim bi ko nekk li ma ne Aji Mbergane Kano te wax dëgg yàlla li mu wax tegu ko fenn ndax bu fekkee ñi nga xam ne dañoo yor ay diplomate ñu nekkoon ministre te diplomate mooy da ngay dem ci fonction état bi état moo la yónni ndawal Sénégal nga xam ne suñu xasee ba départ aéroport Sénégal ko contrôle du am problème même bu ñu dem Francia noonu lay demee parce que un diplomate la ñu di xoole nga xam ne kuñ ci bàyyi ak sa diplomate lu la neex mën nga ko di ko def ci turu Sénégal te yow liggéey loolu too Sénégal loolu Aji Mbergane Kano day font rek léegi mu ne moom dañ koo bàyyee passeport am ndax moom parlement la waaw et normal parlement la kay
est normal ak jox ko passeport parlementaire du dëgg waaye ki nga xam ne ministre la nekkoon tey nekkatu ko waaye comme nee na ñoom gars yi bu ñu bëggee tukki mën nañoo tukki sans passeport diplomate loolu kay moo gën ci ñoom xanaa am na ay gor yoo xam ne sax bu ñu leen wàccee comme service nga nekkoon nekkatoo ko yow yaay njëkk a consigner sa passeport. beneen bi bis bu ne ma wax ko keroog bi ñu dàqee ministère des affaires étrangères bi ñu ko wàccee fooy yi nga xam ne maanaam passeport bi mu doon defal gëm naa ne ñii ñëwaat duñ defar couleur ba beneen couleur la ñuy defar léegi nag kon lu normal la ku ñu ci dàq koo xam ne nekkatoo ministre et normal la ñu retirer sa passeport loolu moo normal boo doon ko am jom sax wala nga am ngor sax yow yaa war a dem consigner sa passeport loolu moo jaar yoon ba mu di passeport simple comme ni nga ko waxee waaye daal di wax ne wax jii mu wax daal du waxee dara képp koo xam ne liggéey la too Sénégal war nga am jom wala ngor wala fulla wala fayda jotal ne consignare parce que service nga doon dox ba tax nga yoroon passeport diplomate du dëgg tey nekkatoo ko lu tax ñu la koy bàyyee loolu waruñu la ko bàyyee loolu mooy dëgg loolu mooy dëgg daal ay tappale baaxul aji mbargaan day tappale rek waaye lii gars yi def lu normal la tey ndax dafa jëkke tey yéen a ngi fàttaliku Macky Sall ay mbàkke sax nanga woon a seeni passeport diplomate ba mu faloo la ca gën a garaaw sax lefa kon nanga ko jox koy diw ay góor jigéen def na ko fii kon di wax ne loolu aji mbargaan kanu bu ko waxee day wax rek lu ko neex waaye passeport yi est normal ñu nangu leen ñi nga xam ne liggéey la dun Sénégal amul jooy amul yuuxu de amul jooy amul yuuxu bi Macky Sall di nangu passeport diplomatique sëriñ si ñi Abdoulaye Wade joxoon diplomate bi ko Macky Sall di nangu dañ ñëwoon lu yoon la waaw da nga doon liggéey di service état bi service état bi pourquoi ngay tukki ci passeport diplomatique waaw nañ toog rek waaw rester serein rek ay calme toog ba liggéey bi sotti rek képp ku set wecc ñu joxaat la say document nga dem tukki nga commencé continuer liggéey ku setul nag ñu bàyyi la fi nga toog ñu teg la fi ñu jaarale fi ñu yoon réduction des comptes moom pas fayanto mais réduction des comptes moom fu mu jaare fa war a mën a am moom waaw yoon def liggéeyam rek amul leneen nag fayantoo na man d'accord ma ci fayantoo moom d'accord mais réduction des comptes moom demande sociale la. non je pense que Diomaye lu ma xalaat loolu Sonko loolu la xalaat il faut pas que aussi nit ñi yàbb ne Sonko beneen côté lay wax Diomaye wax de l'autre côté c'est pas comme ça de ñoom ñaar ñoo bokk vision bii waaw Sonko je pense que il faut que les gens se rappellent on veut discuter avec tout le monde maanaam France lu ñu bëggoon autant mooy bëgg ñu waxtaan ak ñoom rek loolu moom mënutul nekk. On va discuter avec tout le monde ñu xool intérêt Sénégal d'abord je pense que buñ fa tollee nag loolu du problème maintenant AES pour ñu dellu si waat je pense que ñoom ñu dellu si moo ñu gënal sax parce que bëgg a toog fi di far kee wala far kële c'est pas loolu du suñu intérêt waaw je pense que on doit discuter avec tout le monde man loolu laa gëm quoi on doit discuter avec tout le monde sans exception voilà kenn ñu tegal ay conditions nee la kii nga war a waxtaanal kii doo waxtaan ak kii non fu ñu jàpp ne suñu intérêt la je pense que loolu la dañu war a waxtaan ak ñooñu et Sonko je pense que c'est la vision de mooy Diomaye vision bu mu yor nii Sonko moom la yor il faut pas que les gens pensent que Diomaye dafa wax ne le Sonko bokkul gis-gis ak Diomaye c'est pas ça de